بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبكي ديال سواد نانيو تي سونو تفسير بني أمل أي بس بنك أجمع مي تولوك leg leg moy nek di tollo ñent waxtu ci Dakar wante tay nak xamna ni dañ ko manam jital touti rek xamna ni heure bi day tollo ñaari waxtu jëm ñaari waxtu ak genn wal ci heure Dakar wante di tollo juroom ben waxtu ci Dubai tafsir bi nak comme niñu ko doon defé fañu taxawon ci suratul rum dañ taxawon suratul rum nak manam bari ay sujet yu bare bari ci yalla di wax tay nak fañu yamo rek fofu lañu commencé fi yalla di waxe Allahu alladhi yursilu riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fis samai kayfa yasha'u wa yaj'aluhu kisafa fatara alwadqa yakhruju min khilali فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون يال داي واخ في خيوال جيغا خاني موم لا ديفال دومو ادم خيوال جي يالا ديفال دومو ادم لا يالا دي واخ يالا سبحانه وتعالى موم ريك مو ام دي دامو مام يالا مو ام دي دامو خيوال ليغا خامني موم لا ديفال دومو ادم ندخ مو فيتال ليب كاو moomoom lépp te moo féete lépp te mooy bind moo bind mooy lépp kon moom moo am jagleg di damu jaamam moo tax yàlla fi daa ni allahu alladi yursilu riyaha yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ni mooy yabal maanaam ngelaw yi bu nee ngelaw yi nag mooy ngelaw yi nga xam ni dafay def effet ci niir wi nga xam ni mooy xiin wi nga xam ne ci biiram ci biir xiin wi la taw bi di jóge moo tax yàlla ni allahu alladi yursilu riyaha yàlla mooy yebal ngelaw yi bu ko defee nag fa tuthiru sahaban ngelaw yi ci boppam ñooy jeqi daa di sos mu nekk aw niir maanaam daa di sos mu nekk aw niir niir woowu nga xam ni ca la ngelaw li di maanaam ci mooy sosoo ci ngelaw loolu nga xam ni yàlla moo ko yebal ngir niir sosoo ci bu ko defee nag yàlla daa di tasaare niir wi nu mu ko neexe moo tax yàlla ni fa yabsutuhu fi samaai yàlla tàllal niir wi tàllal niir wi na mu ko neexe subhanahu wa taala fa yabsutuhu fi samaai kayfa yasha fan lay tàllal niir wi mooy fa yàlla namm foofee taw foofee la yàlla di tànn di tàllal aw niiram léeg-léeg yàlla bëgg ko fi léeg-léeg bëgg ko fee moom mooy def lu ko neex ndax lahu kullu shay kon yafalu ma yurid yàlla lu ko neex lay def moo tax yàlla ni fa yabsutuhu fi samaai yàlla daa di tàllal niir wi kayfa yashaau nam ko neexe subhanahu wa taala léegi nag niir woowu da ngay gis day dama dem ba yàgg mujj mu nekk ay dog moo tax yaa ni fa yajcaluhu kisafan fa yajcaluhu yàlla def niir wi kisafan ay dog yàlla def niir wi def ko ay dog bu ko defee nag ngelaw li mu daal di yónni ab ngelaw loo xam ne ci suuf ci kaw suuf si lay nekk ngelaw loolu boo gisee ngelaw lu sedd lay doon moo tax yàlla ni wa min ayatihi wa min ayati an yursila riyaha mubashiratin wa liyudhiqakum min rahmatihi maanaam ngelaw li nga xam ne moom la yàlla di yónni muy ngelaw lu sedd ngelaw loo nga xam ne moom mooy avertir ni moom mi ngi bëgg a taw kët bu ko defee nag fataral wadqa yaxruju min xilaalihi min xilaali maada min xilaali sahab fataraa yàlla ne nga gis nag al wadqa taw bi yaxruju muy génn min xilaalihi ci biir niir wi maanaam muy génn ci biir niir wi di wàcc ci kaw suuf si lii yàlla rek ko man moo tax yaxruju min xilaalihi
بوكو ديفه نا فاذا اصاب به من يشاء من عباده اذا هم يستبشرون يال نينا تاو بوبو فاذا اصاب به بوكو يالا مانام يالا بو جيلي تاوبي تاوبا دال تي نياكو نيه تي اي جامم بوكو ديفه ньоญو بولين تاوبي نيويلي ريك اذا هم تين بيتال ريك ньоم يستبشرون ني كونتان تا لولو موي nature doomu adam la moy nature donte sax rew yi nga xamni ñom taw duñ ci bay xam nga amna rew yo xam duñ amna ño xamni taw moy sen manam sen dundu moy mu taw ñu bay ñu am lu dund amna rew yo xamni soxlo wuñu taw pour walu mbay wante dañuy soxla taw pour sen manam pour neex gi ndax taw dafa am moral bu ci nek moy neex dafa am neex neex go xamni du lu ñuy gis nekul physique nekul physiquement wante neex neex gi mi neex moy jëm mi ngi taw nga ne ci biti rek affaire ba min ma ngi taw motax yal ni idha hum yastabshirun moy ñan ñi gëna contane nak moy ñi nga xamni ñom taw du day gëc ci ñom manam ñi nga xamni taw ñaare da fay gëc ci ñom duñ di tawle surtout nak bu fekkante ni dafa am dekk bo xamni tawul bañu aksi ci walu bañu xawa dal nagu xawa décourager nañ jeexna xamna taw dootul amati fofé nak la yalla ni wa in kanu min qabli an yunzala alayhim min qablihi lamublisin wa in kanu min qabli an yunzala alayhim manam ñoñu de dañu nekkon min qabli an yunzala alayhim la ñeuk ñuy wacce ci ñom taw bobu min qablihi lako manam lako jitu la mublisina ñu nekkon ñuy nagu ño xam dal dem nañ ba ni tek ndax jaxle ablasa bu la bu arab ne ablasa moy neena tek ndax jaxle xam nga tek ndax jaxle ak tek ndax yeme ak tek am loy teru bokul ni tek ndax jaxle mom lay wax ablasa mom lay motax yal ni wayu matakhumu sa'atu yawma idin yublisul mujrimun legui nak yalla dadi wax ci nit ñi nga xamni bu taw bi de wacc ci ñom dañuy manam kontan lol ñoñu gannaaw ba nga xamni ñom nga xam ñom ñoy ñi nga xamni taw demone na ba gej fa lol bekor bi yaatu fa bu ko defé ñu dadi nak dem ba génné sen xel ci ni dal xamna ni taw mom ren mom taw du am leg la ngay dégg lolu wa in kanu min qabli an yunzala alayhi min qablihi lam yusin leg nak bu ko defé mu dal di taw bu tawé nak nga gis gantax gi commencé vert garab yi commencé sekk dekk bi commencé nat nga gis dekk bi ni mi vert motax yalla dani fanzur ila athari rahmatillahi كيف يحيي الارض بعد موتها الله اكبر منام فاذا اصاب به من يشاء من عباده اذا يستبشرون وان كان من قبل ان ينزل عليهم من قبل المرسل فانظر الى اثار رحمه الله خولال يوم ما يوخال دي تاغال يونتي بلا كسره يوم ما خاني كيب كو خاني امغا اي بد دي خول امغا خيل منا خام دارا yalla nga wax ak yow dani xolal jeexitalu yermane yalla kon legi taw lu bare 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 yalla bu ne rahma ci alquran taw la ci djublu ndax te taw yermane la ndax ci la nit ki di dundé njarignal taw xajul ci ben jotay ñukoy wax manam liñ ci gis rek nga xamni saxal gantax gi albu vert xam nga beut day am no fly lol bu gisee all bi vert day contane mo gën muy gis mo gën ci ay beutam ta vert dafa am sante ci walu medical vert beut di xol vert dafa bax ci beut kon lol lepp nak ta vert mom all bu vert taw koy taw ñaare ndox dal mokay ndox mokay waral legi nak lolou ñaare all bo xamni amul fuñuy rosé ndox amul taw wacc fa verte am fa
موتخ يعني فانظر الى اثار رحمه الله كيف يحيي الارض بعد موتها. الله اكبر. خمغا موتخ ني ني رحمه دو رحمه كي منو كو غيس جيخيتال رحمه لا ني غيس مانام يرمه دو غيس يرمه دي جيخيتال يرمه دي كاس لا نيت مانا غيس مانام خمغا بو نيك سي بن بوي دوخ سي بن ال nga fekk benn ku jigéen koo xam ni jaaxle na moo ak doomam ci àll boo xam ni dara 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 wóoru fa nga gis ko rek nga daal di taxaw jël ko xam nga loolu yërmande la maanaam du am yërmande booy gis jeexitalu yërmande yërëm gi nga ko yërëm moo tax jeexital bi ñëw moo tax bis bu nekk rek maanaam yàlla newul xool leen yërmande yàlla dafa ne xool leen jeexitalu yërmande yàlla mooy lan mooy gis nga taw bi bi mu waccee ni mu amé jeexital gantiex gi sekk na meññat mi commencé na bu dee gerte la wala dugub wala mboq wala mu leneen lu ñuy lekk ñebbe ji lépp léegi ne focc na gerte gi maanaam sax na ñi ngi déqi di lekk ci gerte gi ñii ña ngay pëtam ñee bu dee ñebbe ji ñee ña ngay ñar bu dee dugub ji ñee ña ngay mbool bu dee mboq mi ñee ña ngay buddi seen mboq di lakk seen ay mboq gis nga loolu lépp ci yërmande yàlla la jóge ci taw bi moo tax yaani fandur ila athar rahmatullah ni yàlla dekkale suuf si kayfa yuhyil arda kañ baada mawtiha gannaaw ba suuf si dee wante nag bàyyil sa xel ci dekki gii suuf si dekki yaani inna dalika la muhyil mawta allahu akbar koo kii inna dalika naka kookee te mooy yàlla la muhyi kuy dekkal al mawta deeña xam nga muhyi al mawta léegi ismu faail dañ koo idaafa ci mafulam léegi ñaari ismu faail buñ ko idaafa ci mafulam li bareebal li muy tekki mooy loo xam ni mooy loo xam ni lu passé la loo xam ni nag bu fekkente ni passé wul ñaare daf koy nasab comme nga ni ana za ana da bu benn bu ñaar nikkee kenn ki ni ana daribun zeydan kenn ki ni ana daribu zeydin ki wax ni ana daribu zeydin kooku lañ war a dóor lu tax ndaxte moom mooy ki dóor zeyd ki wax ni ana daribun zeydan nag munta wax ni al an wala am si déedéet xadam day wax rek maanaam man dinaa dóor zeyd ana loolu mooy cosaan ci wàllu ismu faail ak leen ak maamulam mafulam léegi nag boo nee ana daribu zeydi mooy loolu am na ba pare léeg-léeg ci alquran xam nga bi yàlla ne inni jaailun fi l ardi xalifatan kon defagu ko léeg-léeg nag yàlla idaafa ci maful jël ismu faail idaafa ko ci maful ci anam boo xam ni dafay mel lu mu def ba pare lu tax li taxaquqi lwuquu ndaxte loolu maanaam am yàlla léeg-léeg daf ñuy nettal loo xam ni daf koy indi ci siixa boo xam day mel lu am dafa pare lu tax ndax am gim nar a am maanaam wóor gi mu wóor inna dalika la muhyil mawta maanaam kooku mooy ki nga xam ni mooy dekkal ñu deeña kon dekki ñu dee luy am la lamahaala fokk dekki am inna dalika la muhyil mawta wa huwa ala kulli cheyin qadir allahu akbar yàlla subhanahu wa taala waxuwa moom yàlla qadirun ak maanaam aji attan la ala kulli cheyin ci lépp yàlla lépp la attan inna dali waxuwa ala kulli cheyin qadir yàlla ni wala in arsalna rixan fa ra'awhu musfarran la dallu min baadihi yakfurun léegi nag gàncax gi gannaaw ba mu vertee tooy verte dugub yi focc na gerte gi ñor na mboq yi lépp ñor na ñebbe ji jóg na léegi nag ñebbe ji sax mooy jëkk a ñor léegi nag ñu dem ba yàgg maanaam ñax bi commencé jaune daa di commencé wow dafa am beneen ngelaw luy ñëw ngelaw loo xam ne bu dikkee ngelaw loolu lañuy wax mbooya boo diggee na mbooya mooy ngelaw mu tàng moomu
nga xamni mo ñew après taw bi ngelaw lool nak bu diké li nga xamni moy liggéeyam moy wawal gantax gi ba jur gi mën ko lek ba ñu mën ko denc ngir jur gi diko lek wawal gantax gi ñu mën ca jëlé ay ngogn ndaxte gantax bu toyé gantax gu waw mo gëna bax ci xar ak nak ak bay gantax gu toy ba paré gantax gu waw mom la ñi mëna denc mu yag lolu ben la ak tamit ñew di wawal gerté gi ñu mën ko denc ak dugub ji lolu bu ko défé nak gantax ga nga xamni dafa nekkon lu verte day dal jaune motax yalla dañ wala in arsalna rihan buñu yabalé ngelaw buñu yabalé ngelaw wala in arsalna rihan gog sax leena nga deg ñun la fep fu yalla waxe rihan rek day mbugal lay doon bu fekente neurta mbugal bu dey xewal la riyah lay wax wax joju nekul wax ju wer nekul man deja xol legui ni wala in arsalna rihan la yalla wax fi kon dako ifrat ben la kon nekul qaida bo xamni bu lambo la dedet kon yalla leg le subhanahu wa ta'ala mu def rihan mu nek ben djublu ci xewal ndax wala in arsalna rihan fara'awhu musfarran yalla neena buñu manam wala in arsalna rihan buñu yabale ngelaw bu ko defé fara'awhu ha gogu ma ngay delu ci lan ma ngay delu ci gantax ga ma ngay delu ci la nga xamni mo gennon gantax gogu ñu gis gantax gi dal di jaune gannaaw ba mu verté fara'ahu musfarran bu ko defé nak xamna ni taw amatul gantax gi bu ko defé nit ñi commencé tok waxtaan naka sen nawet nawet bi tay ma sha Allah tay nawet bi baxna mom tay day amna na ngay bari ko ki na amna na ngay bari ko ki de wax mu la dara wante li ma am ci ngon rek legi nak soxlaatun taw legi ñu commencé dal di wedd nak motax yalla gani wala in arsalna rihan fara'ahu musfarran la dhallu min ba'dihi yakfur Allah akbar la dhallu bu ko defé nak gannaaw ba yalla wacce tawba all bu verte ñax gi yépp dal di sax dugub yi ak lepp dal di jog gannaaw ba lepp jexé nañu formant ko ba dem ñen ñi bojji nañ ñi sen ñi xamni sen gerté ñi xolli sen gerté yi def nañ ko kemb lepp nak légui ba traite am nak légui nak all bi commencé na jaune gannaaw ba mu verte ñu commencé nak ol yeek ñu ni alhamdullilah rabbil alamin ol yeek ñu ni yalla ñi ngi lay sant sa taw bi yalla munuñu la sant allahumma lakal hamdu wa shukr kama yanbaghi li jalali wajhika wa azim sultanika lol lepp ngakoy sant yalla idha kana shukri ni'matallahi ni'matan alayya lahu fi mithliha yajibu shukru fa kayfa bulughu shukri illa bi fadlihi wa in talat al ayyam wa ttasal al umr lol lepp nga dedet yalla ne la dallu min ba'di yakfur ndax te yalla boko sant rek weddi ngako legi lolou moy lolou ben sujet yalla di in ñew ak ñun ci benen sujet di wax ak yaronte bi alayhi salatu wassalam lu jëm ci walu manam wa quraish yalla ni fa innaka la tusmi'u al-mauta la tusmi'u al-mauta wa la tusmi'u as-summa ad-du'a a idha wallaw mudbirin wa ma anta bihadi al-umi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fa hum muslimun yalla yaronte bi alayhi salatu wassalam bo sasson ñi ngay woni ay Abu Lahab ay Utba ibn Rabi'a wala ibn Mughira Uqba ibn Abi Mu'ayth Ubay ibn Khalaf Umayy ibn Khalaf ñom ñoo ñi ngay woni ak ñeneen ak ñeneen duñu la gëm fa innaka yaw Muhammad la tusmi'ul mauta ñi dañoo deene attay ku de mono fek ko de nak ko nga koy wax mbam deg ko de de nga mono am deg ñoon nak ñoom ñak dañu mel nak ko de ku ni seen bir bamel bo len di wax ñi duñ la degati ñoom wala tusmi'u as-summa ad-du'a fi nak wala tusmi'u as-summa summa maf'ul awwal la ad-du'a maf'ul thani maf'ulun thanin wala tusmi'u ta mono degtal mukk as-summa ku tekh mono ko detal ad-du'a wote gi wote
munoko wo ba mu deg munoko wax kay jaamu yalla ba mu deg lutax ndax dafa tax summun bukmun umyun fahum la yarji'un yo tax yalla wala tusma summa du'a a idha wa kan idha wallaw mudbir buñu deddo nak daldi woné gannaaw deddo woné gannaaw xam nga ñom tax nañu ba paré deddo woné gannaaw ki nan lay deg du la mësa deg ba par wama anta bihadil umyi ta tamit dañu gumba wama anta ta deg yow ma bi lay wax ma al hijaziya ma al hijaziya leg da fay ñew nek manam palasu laysa ma bi nafiya la wante dafa ñew palasu laysa manam ma anta bihadil manam lasta bihadil umyi moy maana bi ma anta deg yow muhammad bi hadil umyi nga fekk ku geul ku leun ku gumba xam ba gisul dara kuy teexu nga koy jubal monoko wama anta bi hadil umyi an dalalatihim manam ñu gumba ñi nga xamni ña ngay nur ci ay geeju lendem ak ay geeju reer ak geeju reer yu lendem gumba ñoñu mono leena jubal abadan am dalalatim sen reer gi nek mono len ci genné kon legi ñan la yonent bi di wax sallallahu alaihi wasallam bañ deg yalla nako in tusmi'u in bi maana ma tusmi'u dafa am in bo xam day nek nafi am in bo xam day nek shartiya ak in bo xam day nek day ñew nek mukhaffafa min athqila am in bo xam dafa ñew nek zaida in bi xam nafi la comme bi in tusmi'u manam yow mano dektal do dektal mukk illa man yu'minu ludul ka nga xamni dafa gem bi ayatina ci alquran ji bi ayatina ci suñu kemtani yi nga xam day tektale ni yalla ken la subhanahu wa ta'ala alquran ayi nak ci alquran lutax ñu tuddo ko aya ndax bepp aya bo gis ci alquran rek ma ngay tektale kenn yalla subhanahu wa ta'ala in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum ñom muslimuna ñu wamatu lañ ay julit ñu wamatu jëm ci yalla subhanahu wa ta'ala in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun yalla ni allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'd dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'd quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-'alim al-qadir Allahu akbar yani Allahu alladhi yalla moy ki nga xamni khalaqakum mo len bind min dha'fin ci ak lompagn thumma top ja'ala mu def min ba'd dha'fin gannaaw lompagn goge moy doomu adama buy so genn lire bu ndaw nga xamni ben tenk day xaj na ci ben tenk man nga ko tek sa ben tenk lire bo xamni buy so gi so wujudu man nga ko tek ci sa tenk kon xamni ki kon tutina lompagn na manam ko faible la min dha thumma ja'ala min ba'd dha'fin gannaaw lolu yalla def gannaaw lompagn gogo quwwa yalla defal la katan yalla defal la nga am doole am sa katan thumma ja'ala bo demé ne ngay dem ba nek waxambaane man lu ne di yannu saako di yobbu di dem di ñew am sa doole ngay dem thumma la yalla wax neewul fa comme thumma top na nga xam legi ab dir lay jël thumma ja'ala gannaaw ba nga xamé ni nek na ab waxambaane nak mu daal def nak min ba'd quwwatin dha'fan gannaaw lol yalla def gannaaw lompagn gi yalla gannaaw doole gi nga amone katan gi yalla indi wat lompagn wa shayba ak bi jaw yalla indi bi jaw indi lompagn indi bi jaw legi nak yakhlu ma yasha legi nak fi etat bi nga xamni mom la yalla wax nit ci jaar doom adam ku ci bëgg ko xamni da nga bëgg yalla bayilak sa katan bayilak sa ay beut bayilak sa ay nop
nga xamni mën nga dund ba dund ba maket xobi das teewul ya nga sa katan ya nga sa ay beut ya nga sa nopp di deg ak lepp motax at-tabari rahimahullahu ta'ala nga xamni moy shaykhul mufassirin tabari mom nga xamni mo jëk tafsir al-qur'an ci mufassiruni gannaaw tabi'in manam ci mufassirin ya xamni umu hadd kutubi tabari mom mo jëk def lolu tabari dunduna lu upp téméri at ta manam nagul beutam ken dakh ko gis yalla may ko muy gis nuko nexé muy deg nuko nexé ba pare xel mi dara nawu ci ben bis nak tabari dadi jog bu xawa def lo xam dal waxambaane koy def bam joge rek ñu ne ko yow defal ndank ñu dal koy yedd ndax yeeram ko mu ñu len hadhihi jawarihun hafiznaha fi as-sighar an al-ma'asi fa hafizaha Allah 'azza wa jalla 'alayna fi al-kibar mun likat ay manam sama cieur yi dama ko wattu bima nekké xalé dama ko wattu ba musuma ci moy yalla ma mag nak yalla wattul mako nak mako don wattu duma ci moy yalla tay nak yalla momay wattu bayima ak sama cieur samay cieur bayima ak sama deg bayima ak sama gis may xollu numay nexé di deg numa nexé te duma ci am benn problème kon gis nga wante nak li ciosan ci doomu adam moy la doomu adam day nek ku lompagne après mu am doole manam ko faible nek xalé lire muy dama dem ba nek am nek waxambaane am doole muy dama dem bu jige ci waxambaane waxambaane wo daldi nekat amad lompagnat motax ya nit wa minkum man yuraddu ila ardhal al-umr am nak ño xamni nak avant ñuy axe ci jamono yu lompagnat nak ci lay genn adna motax yalla wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhal al-umr likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'an bu ko defé nak day dama dem gannaaw bam xamé do ko